Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà, tey ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bu bees toq en anglais. Vidéo bii nii gars yi li ñu si bëgg partager tey ak yéen mooy ay baat yoo xam ni chaque jour ñu ngi koy waxtaanee suñu biir kër yi si mbedd mi te xamuñu ñu koy waxee en anglais. Baat yooyu leen bëgg tey partager ak yéen si vidéo bii nii mais balaa boobu yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan sama compte TikTok dama sa abonné maa la ñaan nga abonné sa abonné nga partager amee daal di commenter. di la wax tamit sama suufu profil TikTok bi ngay seetaan nii am na sama logo YouTube suufu numéro bi rek soo ko xoolee am na sama logo YouTube bu dee ma soo abonné sama compte YouTube maa ngi la ñaan nga bës si logo bi rek mu yóbbu leen directement sama compte YouTube nga abonné am na ay vidéo yu anglais yu doy baare fa nekk su ko defee soo ko seetaanee dina mën a gën a yombalal sa làkkum anglais acca ñu dem bu njëkk bi mooy nan la ñuy waxee ngénte tubaab naan baptême olof naan ngénte nu ñuy waxee ngénte en anglais danga naan baptism baptism mooy ngénte mooy baptême wala nga ni naming ceremony am nga ñaari façon en anglais nu ñu waxee ngénte su la neexee nga ni baptism su la neexee nga ni naming ceremony beneen bi stop mooy nu ñuy waxee dëj tubaab naan dëj maanaam nit ku gën a àdduna dëj ni ñu koy waxee en anglais danga naan morning mooy dëj bokkut ak nag good morning mooy bonjour pratiquement ñoo bokk ni ñu koy prononcer mais bokkuñu ni ñu koy bindee voilà dëj mooy dëj ci français anglais danaan morning mooy dëj beneen bi stop mooy nu ñuy waxee enterrement maanaam nit ku gën a àdduna ñu koy suuli enterrement maanaam nit ku ñuy suuli ku gën a àdduna ni ñu koy waxee en anglais danga naan burial mooy enterrement beneen bi stop mooy ni ñuy waxee funérailles mooy maanaam nit ku gën a àdduna gars yi di préparer di togg ñiy jaal ñëw di jaal si préparer sangu néew bi maanaam commencé def li nga xam ne ñu suñ ñëwee dañuy xam ne fii moo am dëj ngay jaale wala soit mbokk yi ñëw wala ñu koy jàngal wala ñu koy wàccal kaamil funérailles ni ñu koy waxee en anglais danga naan funeral mooy funérailles beneen bi stop mooy miraas maanaam nit ku génn àdduna bàyyi fi alal mbokk yi wala doom yi war ko séddoo olof naan miraas tubaab naan héritage ni ñu koy waxee en anglais danga naan heritage mooy miraas beneen bi stop mooy ni ñuy waxee bàmmel moo nit ku génn àdduna ñu war a gas bàmmelam dugal ko ci bàmmel tubaab naan la tombe ni ñu koy waxee en anglais danga naan grave mooy bàmmel beneen bi mujj mooy ni ñuy waxee maanaam kees bi nga xam ni fa la ñuy dugal nit ku génn àdduna pour suuli ko kees bi wala bant bi ñu koy teg wala kees bi ñu koy dugal bi ñuy dugal néew bi pour yóbbu ko suuli ko kees bi ñi ngi koy wax en anglais coffin mooy cercueil tubaab danaan cercueil maanaam fi ñuy teg nit ku génn àdduna wala kees bi ñu koy dugal pour suuli ko tubaab daan cercueil anglais danaan coffin mooy cercueil di kees bi wala bant bi nga teg néew bi pour suuli ko mbokk yi baat yi leen bëggoon tey partage ak yéen si vidéo bii nii mu nekk ay baat yu am solo yoo xam ni kenn ku nekk suñu war na kaa mën a xam. Thank you guys for watching. See you next same day same time, bye bye. Merci d'avoir regardé, à la prochaine. See you next same day same time, bye bye. Abonnez, partagez les gars.